Xalaat TV say pexe ngi bëgg a jeex nag boo demee ba naan boo nee bay waat naan Babacar Fall day saaga nday Ousmane Sonko ci loo xam ni kenn gisu ko du ko def publiquement mais dafay wéet di ko def yow loolu boo demee bay wax loolu sa pexe jeex na yow loolu maanaam yow da ngaa am benn campagne boo xam ni yaa ngi koy mëne muy Futurs Médias dooy def si ay vidéo depuis nga commencé def ay vidéo di chronique ba léegi chaque instant yaa ngi dëkk di leen attaqué yow boo làqutoo sa ginnaaw clavier di attaqué di wax dem ba léegi ñi ngay waxal ñoom chaque jour ñoom ñi ngi gën di avancé di nekk ca kanam yow xanaa nag yow nga mën a découragé wu arrêté sa wax ji carrément ndax yow damaa xam ne yow boo jël photo Youssou Ndour di wax te mosoo génn te mosoo dégg Youssou Ndour jël micro répondre maam Youssou Ndour yow ñi la ëpp maqaama ëpp la daraja gën laa kawe sud la ci côté yëpp Youssou Ndour amul temps di leen répondre waxuma laa nag yow mi nga xam ni da nga koo bañ ba da ngay làq doo génn nit ñi xamuñu yow yaay kan ngay làq sa ginnaaw clavier di wax Youssou Ndour di la tontu yow média bi vidéo yi ngay def yëpp propagande rek ngay def nun leen attaqué nun taale seen i bien yow boo sañoon yow IGFM dootul dundati que yow sa bëgg-bëgg loolu la parce que yaa ngi naan rajo bi buñ ko déglooti yaa ngi leen di gaafal yaa ngi wax lu ñaaw ci Assane Gueye Babacar Fall directeur yi bàyyiwoo kenn journal bi noonu télé bi noonu site bi noonu lu nekk yaa ngi dëkk di mais yow yaa ngi dëkk di wax bi ngay wax amul lum leen wàññi kon yow xanaa yow war nga mën a jàpp ci loolu nga gëm yàlla nga noppi waaw li ngay wax nii war nga mën a jàpp ci loolu nga gëm yàlla nga noppi ñoom amuñu temps toog di bañ Ousmane Sonko wala ñuy waxti Ousmane Sonko ndaka su dul noonu parce que ñoom li ñu bind nii journal bi li mu bind nii dafa am fu mu ko teg journal bi ni bind nii ni Ousmane Sonko rayé sur les listes loolu kay dafa leer pourquoi yow nga bëgg ni ñoom ñoo toog rek ñoom loolu nekk seen xel ñu jël ko bind ko nit ñi partagé ko ak ñoom ban temps lañ am ñoom pour bañ Ousmane Sonko parce que Babacar Fall li ngay wax ni émission bi nga jël dagg ko nii que ni Babacar Fall day toog di saaga Ousmane Sonko ci ba pare nag yow nga naan bu li ñuy wax bu amul yàlla bu dund ci yow li ngay wax nii ku la tegal kaamil mënoo koo war maam yow dafa am benn campagne booy mëne yow yaa ngi toog sa ginnaaw clavier mosuñoo dem manifestation ba gis la xamuñu yaay kan xamuñu yaa ngi ci réew mi xamoo nekk ci réew mi donte sax yaa ngi ci réew mi da ngay làqatu di wax di sacrifier booy di wane nii defale ay cocktail molotov di tàlloo booy di wax booy génn leen yow maam dem nga wax nag fi mu ne nag xam nga ni jamono ji moom booy génnatun léegi nag yow wax nga loolu bu mënatoo ci dara léegi nag nga ne nag da ngaa far bàyyi léegi da ngay sosalaate léegi wax nga taal leen ba loolu jeex léegi sosalaate nga mujje kon yow loolu day wane ne maam yow sa pexe jeex na parce que Babacar Fall li mu wax mi dafa posé question waa ji de daf ni ko Ousmane Sonko nangam na te dëgguñ ci kase bi ñu gis mu commencé di porter ay malade ak affaire yooyu noonu est ce que ñi mel ne coono ak jàngoro yi ñu wax ci moom yëpp bëri na ak genre yooyu mais question la loolu kay ki nga ko posé moo koy répondre loolu bu ko neexee posé question en tant que journaliste laaj ko mais yow loolu bëgg laa naqari ngaan ay Babacar Fall ko bañ Sonko laak IGFM di jël photo Youssou Ndour di collé maanaam bëri na ñoo xamante ni comme ni ko Moustapha Diakhaté waxe bëri na ñoo xamante ni booy attaqué nañ seen i kër taal nañ seen i kër loolu yëpp ci alors que maanaam ay kàddu yoo xamante ni nit yëkkati na ko jëmee ko ci ñoom moo tax am na yoo xamante ni nit boo koy war ngaa xool baax li ngay wax xam ne yow tey ji lii ko jëmoon sa bopp wala yow sa famille wala yow sa jëmm yow sa bopp loolu du la neex kon ne waroo yëkkati loolu di ko teg ci deru nit parce que tey ji yow am na loo xamante ni attaque bi attaque TFM Futurs Médias 2021 genre Xalaat TV yi génn ci waaw parce que genre Xalaat TV yi génn ci lu ñuy wax booy dem leen fee rajo bi ay naafeq leen attaqué leen parce que loolu vidéo yi nga xam ne doon na am avant ñuy attaqué IGFM yaa ngi doon gis ci commentaire yi dem leen TFM ba fi ne nii da ngay dégg sax ay audio WhatsApp ñu naan tant que attaqué wuñ IGFM duñ am jàmm loolu lan moo ko waral li ngay dëkk di wax ci ñoom mais nag maanaam wax gi ngay wax ci ñoom amul loo xamante ni mën na ko wàññi ci ñoom chaque jour seen rajo mooy nekk leader chaque jour seen télé mooy nekk ca kanam loolu yàlla dogal la loolu nammeelu yàlla suñu borom la kon am na yoo xamante ni yow booy chroniqueal sa chronique nga Xalaat bi dafa am loo xamante ni nit ñi dañ la koo xamee woon ngay chronique di yee nit ñi waaye léegi moom Sonko rek waaw léegi moom télé Sonko spécial yow yaa ngi da ngaa bañ Macky Sall ba yéeni woo ko jàmm Xalaat TV miy wax ci vidéo bi ku ko gën a bañ Macky Sall amul
lu ko neex lay wax Macky Sall maanaam loolu mooy bañeel gis nga maanaam façon waxin boobu ngay waxee noonu loolu kenn déggu ko ci gémmiñu Babacar Fall yow loolu recherche def nga ay vidéo wër nga ba sonn loolu gisoo ko léegi nag da ngaa bëgg a gëmloo nit ñi que ni moom bu jógee ci antenne bi ba toog këram moo ki xaritam day saaga nday Ousmane Sonko ca loolu nga wax amul benn preuve yow nag yow sa ay vidéo yow da ngay wax noo xamante ni yow yéene woo sax Macky Sall dund nga ni ñii danoo bañ Ousmane Sonko ba yéene wuñ ko lii ñoom presse lañ yor comme ni ko rajo yëpp yore affaire singali nag moom yàgg na ci àdduna nit moom boo bañee sa bañ rek jàppal ni da ngaa bañ nit ki mais bul ni nit da ngaa bañ nit te loolu xamoo ca li ngay wax dara wóoru la ci loolu yàgg na ci àdduna nit moom mën nga jékki-jékki rek bañ a mën a supporter nit loolu day am mais Futurs Médias ñoom ñi leen di diglu ñi ngi leen di diglu ca bëri na sax ñoo xamante ni dañ leen di attaqué ci internet bi ca bu nu wéetee RFM leen di déglu ñoom la ni cons donte yeneen rajo am na fi mais nag loolu moom lu yàlla dogal la rek loolu moom nammeelu yàlla suñu borom mooy loolu dëgg parce que tey jii maanaam bëri na ñu naan groupe Futurs Médias dañuy sos Assane Gueye maanaam gis nga nit looy xaar ci moom rek loolu ngay gis ci moom tey jii bu nee jàpp na ne Ousmane Sonko donte jàpp na ne Ousmane Sonko yow li nga koy bañee kii dafa bañ Sonko lu tax mu ne jàpp nañ Sonko te pourtant jàpp nañ Sonko Ousmane Sonko ma nga si bixu daan nangam ak nangam jàpp nañ Sonko ñu ni Mouhamed Ndiaye daa bañ Sonko alors que loolu moom la journal bi xëy bind loolu Mouhamed Ndiaye xëy rafet loolu nga ci commentaire yi ñuy saaga nday Mouhamed Ndiaye naan ko kii da ngaa bañ Sonko ñoom ñoo xam lay bañeel donte ñoom daa am ku ñu àndal Sonko lañ àndal Macky Sall du seen leader mais ñoom danoo bañ Macky Sall comprendre ñoom danoo bañ Macky Sall mais nag ñoom mbañeel boobu ñoom moom lañ bëgg a jël tegaat maanaam bëgg koo askanale nit ñi que nit ñi danoo bañ Ousmane Sonko ba yéene wuñ ko dund allahu akbar nit nan lay nekk jullit comme yow nga di ko yéeneem bañ a dund ak ñoom Futurs Médias ñoom lan man ci jàpp Sonko ñoom mas nanoo toog seen rajo ba ni jàpp nañ Sonko wala nangam te nag bëri na ñoo xam ne li tax ñuy siis maanaam source yi Futurs Médias di am ca xam ne mënuñu koo dégg fenn fu dul ñoom te fu ñu ko dégg source buñ ko toppee foofu dong lay mën a jóge kese loolu dong mooy dëkk di leen naqari parce que mbir mu Juan Branco la preuve Juan Branco Futurs Médias moom moo joxe image yi que ni jëloon na gaal doon dem ca frontière Mauritanie foofu lañ ko jàppee dafa bëri ay sources yoo xamante ni foofu lañ koy jëlee peut-être loolu moo leen di naqari rek tax ñu naan ñii ay soskat la noonu duñ wax kat dëgg affaire yooyu noonu journaliste liggéeyam lay def Babacar Fall ni ko ñëpp defee la koy defee Futurs Médias seen liggéey rafet na képp koo xam ne nag moom rafetloo seen liggéey warul tax mën ngaa dem diglu beneen rajo am nga si droit mën ngaa dem liiri beneen journal wala nga dem seetaane beneen télé mais nag bu mu tax nga di leen tuuma wala nga di leen dëkkal fu mu dëkkul kon Xalaat TV sa manipulation yi ngay bàyyi wax nga booy taal leen ba far sonn fi mu ne nii yaay def ay vidéo di attaquer ay nit ak leen waxal lu mu waxul loolu moom kenn xamewula koon da nga daan gëstu essence yi nag moom ci sosalaate nga mujje yaa ngi naan nit day toog di saaga nday Ousmane Sonko yow wax boobu koo koy wax sax mu di ko gëm waxi dof yooyu ngay wax